bokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñépp lu nu yëg ak lu nu yëgul lu nu xam ak lu nu xamul di balu xaq ñépp yàlla na nu yàlla boole jéggal di ndokkeel jullit yi ci dugg si weeru ku tedd ki weeru seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ci dundug jullit yi mi ngi mel ne ndox mu neex ci ak wér walla bokk ngelaw liy dem di dellu si nit di ko jël di ko noy kenn mënu koo ñàkk du ñu nekk ba at nit ñi di ko waxtaane waaye lim boo gis day am jàppal diw bokk yi bu ñu duggee ci weeru seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ci moom la yàlla jaarale wan bindeef yi ana fu ñuy jaar ëllëg ba mën a mucc ne ko yow mii kat yoway ki nga xam ne ku la xool gindiku ni làmp guddi bu nit seen ci àll bi te xamut fu mu jëmati bu seen làmp buy tàkk wala taal bu ko wóoree ni nit a ko taal moo koy gindi rawati nag ak leer moo tax mu ne ko wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim sirati llahi allazi lahu ma fi samawati wa ma fi l ard waxtaane lu tuuti ci lu bari ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni su ca weesu xamle tuuti ci ne ku yàlla jox azama la azama nag mooy grandeur mooy koo xam ne su àndeek aw nit duñ ne kee moo la ko làq waaye dina sittax ci kawit bañ naan mën nga nële di ko tudd waaye bu agsee da nga xam ne waaja agsi na yonent boobu nag sallallahu alayhi wa sallam doy na ci sëkk firnde nit ñi gën a siiw ci àdduna bi moo leen gën a siiw foofu li ñu koy tudduñu ko kenn bokk yi ku ne ci ab dëkk boo xam ne lu mu néew néew ay jullite nga fa da nga dégg ay yoon bu ñu tudd yàlla teg ko ca bu ñu nopp ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ku déggutu noddit tey julli moom kenn tey góor bu liqaamee dana ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah kon ñi ko umpale bareetuñ xanaa ñu jël ca jikkoom ya ak melokaan mi leeral leen ko waaye tur wi moom dara na kap fu nit nekk ma nga fay jolli bokk yi ku déggutug nodd li xaamut it buy taaya dana ko tudd faw ci taaya ji ñuy taaya ñun dana ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam ba mel ne aw turam daj na kapp suuf si waaye bokk na ci li ma tudd léegi muy tedd nga am nga xam ne mooy sut waaye kenn du ko sut di grandeur yàlla daf koo boole daa boole ci gëm ko gëmal yonent bi gëm naa yàlla daal yam ca faw ngi laaj ko noo def ak muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ko ca boolee yàlla soog a nangu ne ak gëmam wér na ci jamono ji ñu toll ba muy sopp suñu borom ba mu ñëwee moom sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba muy sopp suñu borom li fekk àdduna ngi fi loolu mooy dox kuy tudd ne gëm nga yàlla faw nga tuddaale ko ca waaye nag noonu ko yàlla tànne ci biir jaamam ñi ndax nee na moom tur bi gën a rëy ci moom gën koo neex benn bokk na ci ba ko suñu borom woowee fa mu ko woo jox ko fa la mu ko jox waaye ba muy nettali nit ñi yàlla moom ba muy nettali nit ñi li mu ko doon doye fa mu tàmbalee nee na moo ko ci gën a neex lépp ko neex waaye loola moom du ko fàtte
subhaanallazi asra bi abdi abd bi mu ko wooyee nee na moo ko gën a neex ci li koy neex. moo tax bokk na ci teraanga ji ko suñu borom teral woo ko woowal ko boppam teralal ko boppam lu mus a teral kenn te dootu ko teral kenn waaye jox ko itam ay kawtéef yu lottuloo ñépp. bokk yi ci jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn weddeegu ko ñu ne doj yi dañ daan wax ak moom jamaadaat yi nga xam ne duñ dem duñ dikk boo demee ci Muhammad al Busayri wal jamaadaatu afsaxat billadi uxrisa li ahmad anul fusaha am na fenn fu ñu wax ne wa rawadatu ljibalu shummu min dahabin an nafsihi fa araha ayama shaman doj yi ñëw nañ ne ko kat lii nga nekk metti na ci ay coono dara du tàkk sa kër tey nga nooy tey nga toj ay lenn leen dem muy wurus nga dem jaay ko am loo dundee mun a jomb naa ko ku yàlla terale lim ma terale toogal rek di xaar yàlla yàlla fàtt du la fàtte. moom la sëriñ bi bind ne borom Tuuba minha salaamul xajari alayhi mashyu shajari ak saraxun tasiru su fekkee li ngay wax ne yàllaa la ko yónni na garab gay ñëw mu ne yàlla garab gi na ñëw garab gi ne dar ba ak si fekk leen fañ toogoon ñu ne ko su fekkee li ngay wax noonu la demee xaral ñu weer wi ñu gis ko mu ne yàlla yaa moom weer wi yaa moom jaam ñi yaa ma yónni ci ñoom ay ca weer wu ne tàcc xar iqtarabati saatu wan shaqa alqamar moo tax mu ne minha salaamu alxajari alayhi mashu sajari lahu inshiqaaqu alqamari bi dil baqa walqidami def nañ ci aw ñamit loo xam ne lañ ci jublu woon mooy ku ko jëfandikoo tey doomu aadama du ko nettali ba mu ne jëyi loxoom jëm ca ñam wane ko dañ maa tooke moo tax mu ne sumia tasbiixu taam fi kaffi afdalil anam xitaabu dabyin bi kalaam mujizatul muxtarami kéewal goo xam ne ab rëbb da ko jàpp mu romb yonent bi kéewal gi wax ak yonent bi te waa ji yëgu ko mu ne ko mi ngi nii dama yóbbu waaye na ma ba ma mën nàmpal sama doom rek sama xel daal yonent bi wax ko waa ji bëgg a diital mu ne ko loo koy wecc koo mu wax ko mu jox ko bàyyi ko mu dem yoonam xitaabu dabyin bi kalaam am na it biñ tabaxagut jumaay Madina ëkk goo xam ne dafa daan taxaw ñi ne dafa daan jekki bu toogee ba yàgg mu jekki ñu yaatal jàkka ja tuxal minbar ba ëkk ga binni ba ñépp dégg ko waaye xamuñu lu mu ne loxo ba mu daan teg ci sama kaw di ko teggi bokk yi nag kooku dafa mat di waxtaane loola ci moom lañ ko mës a dégg doonte am nañu yàlla yebaloon bu njëkk Seydina Isa alayhi salaam ak ña ko jiitu woon xar baax yu nekk ñu def ko ay mujizaat di laal nit muy wér laal seen ma xamu xool wax loo nit ku mënutoon a wax waaye bi ñu ñëwee nag ci la yëf yi tëje moo tax ku ñuy wax Abdullah ibnu Salaam ba muy laata dugg ci lislaam daa gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ràññiku lool ci nit ñi mu xëy yolli ku ñëw ne ko damay dugg ci lislaam mu ne ko ayca mu ne ko waaye li ma ci tax di dugg kat dama gént gis la kama gisoon ca gént ga ki ma gis a ko gën a leer xar kanam moo ko gën a am fasaaxatu lisaan ñu ne ko yow li ngay wax ci ma mel ni ku ko xamoon ay ati at mu ne leen xar kanamam bi laa xool xam ne lu mu wax dëgg la xar kanamam bi laa xam ne lu mu wax dëgg la moo tax bu ñu demee ci mbindum sëriñ bi borom Tuubaa dama ciy jël rek juróom benn bayit yoo xam ne dana tegtale ne ka muy wax ci moom lii kooka ku mat di waxtaane la bu weeram juggusee doonte waxtaane ko at mépp la war waaye rawate ca nag am na ci xasidam gum tënkee arrahmaanu rahim bokkut ak yaa rahmaanu yaa rahim muhammadun zinatu dunya wa lazatuha salla alayhi alladi albahrayni qad maraja nee na muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy waajtaayu àdduna ku ko waaja foo dem wàll maanaam ku ko wàllee ku ko waaja
foo dem yaay daan nee na li gën a neex ci àdduna mooy bëgg Seydina Muhammad mooy bànneex dëgg-dëgg boo xam ne bii bu dee lu nit di def ci gémmiñam la du sàppi saa bu taxamte ko mu gën a saf lam doon saf muhammadun zinatu dunya wa lazatuha salla alayhi alladi albahrayni qad maraja waaye am na fi muy waxee ne samam koom bu ko nit jàppe lenn lu dul bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom laa am doy na ma sëkk ndax kat kii def ci xolub nit bëgg ak bañ ku mu def ci sab xol bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na la loo xam ne kenn mënatu koo am ku dul ku mel ni yow ganimtu xubbal mustafa wa aktafi bi daaka fal muta kafaafan yaktafi loolu mi ngi ne ci xasida goo xam ne mi ngi tudd futuuxul mukarrimi fi amdaaxil mukarrami waaye am na beneen bayit woo xam ne moom wax nit ñi wax nañ ko lu bare bare waaye ba mu ko waxee ba niñ ko noppee gis foofa la nekk bayit boobu mi ngi nekk ci xasida goo xam ne aayab laqad jaakum la ko tënk rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim nabiyuna al mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mii ngeen ji bindeef mooy sama xeymem téef foo ma séen ma jëm fa moom laa fa dégg di ko wëri donte fa ma jóge it yëfa ma fa ne waaye foo ma séen daal na nga wóor ne tànk yi may dox doxuma tànki dem ci xew lii xew waa waaye nag la ma tax a jóg mooy xeñtum borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ak lu mën a doon it loo gis ma yëngu rek loolaa tax xeymam téefam xeymam sama xeymam téef mooy loola ak lu mën a doon waaye ci la sukkandiku it ba lu mu bañ naa ko lu mu bañ rek bañ naa ko nabiyuna al mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu lu mu bañ naa loola waaye nee na it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee am naa lu may zikr moom la ndax mooy sama wéttal ci lay bég ku bëgg ma bég ci nga may bégale mooy leeral sama xol ak mooy sabarloo samay cër bu may dallu it ci lay dallu ci xeñtu borom muhammadun zikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raaxaati loolu mi ngi nekk ci xasida goo xam ne ñu ngi ko tënki jaalibatul maziyat wa daafiatul raziyat fi mati xayril bariya waaye am na fi mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam mooy sama mbégte waxtu bu mën a doon rawat nag bu weer wi duggee moom nett lañ ci nett yu wér ne weeru gàmmu bu masaan teroo wala weeru koor su weeru gàmmu teroo loo wax mu ne teluñu dara xanaa weer bi jàll lu tax mu bàyyi de waaye ma ngay waajal déwén waaye bu weeru ko tere it mu ne buy jub mu ne xëw teluñu dara ndax gan gi jublu si bu ñu ci nekkee mu ne xanaa ba mu jàll mooy fi mu wax ne taaha sururi sarmadan wa junnati an il mamaati wal ada wa jannati taaha moom mooy sama mbégte ba faw mooy sama pakk mooy loo xam ne lu nar a jëm si ci yow yonent bi nga jàll si diggante ak moom te ku wéri ci moom dara du agsi ci yow yàllaa ko garanti woon wallahu ya'simuka min annaas waxal li nga war a wax yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama balaghta risalata wala ya'simuka min annaas moo tax mu ne moom Seexul Xadiim ku jëm si ci moom yonent bi lay jàll si diggante ak moom ndax yonent bi kenn mënu ko jàll du ku ñuy xuus jàll ku ne ma da nga bëgg yonent bi it man defe naa dugg naa àjjana ba noppi ndax mbégte la ma cay yëgaguma ko ci àjjana demaguma àjjana ba mu koy bind ba mu fi nee na soo ne ma da nga bëgg yonent bi la ma cay yége la àjjana yi neex lii ma koy dàqal ndax lii laa gisagoon ak neex itam waaye nee na su ngeen gisee noo fanaane it bariwut lool ci sama dund yonent bi mooy sama garab ci sama yaram ak sama xol shifaau jismi wa shifaau qalbi
muhammadun salla alayhi rabbi. bi ma jëkk a wax taaha sururi sarmadan wa junnati anil mamati wal adha wa jannati mi ngi nekk ci diiwaanu alfulkul masxuur. bi ma mujj wax shifaau jismi wa shifaau qalbi muhammadun salla alayhi rabbi mi ngi nekk ci xasida goo xam ne fatxul fattaax fii madxil miftaax la ko tudde. kon boog jëmm jooju su bis ba ñuy dàkk ak feeñam jamono jotee gannaaw bu ñu ndokkeele jullit yépp waris naa laal tuuti waaj nag jëm ca bis ba yàlla nañu ci àggale ak jàmm. bokk na ci cër yi ko yàlla joxoon foofu laay jeexale. yàlla néew na lu mu jaar ci aw turam ci alxuraan bu jaay ci turam daal daf ñuy wax comme doon am na fi muy waxee ne maa kaana muhammadun aba ahada min rijalikum walakin rasulallah. am na feneen fi muy waxee ne wa muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul. waaye yi nga xam ne daf koy jox ndigal du ne ko yaa muhammad, du ko ne yabna abdillah, yaa ayuha nabi ida talaqtumu nisaa fa talliquhunna li iddatihin, yaa ayuha nabi lima tuxarrimu maa axala allahu lak, yaa ayuha nabi qul li azwajik, yaa ayuha nabi inna ahlalna lak, yaa ayuha nabi bam àgg. wala mu ne ko yaa ayuha rasul. moo ne woon it ku toog fa moom bul ko gën a kawe kàddu, bu la laajee bu la laajut bul wax, te booy wax it laajal lam la tontu lam lay laaj boo ca xamee dara te yam ci kenn. yaa ayyuha allazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd. su ngeen koy wooye bu leen ko wooyee ndax gis ngeen ni ma koy wooyee man, bu leen ne ko yaa muhammad wala yaa ibna abdillah rek. la taj'alu du'a rasuli baynakum ka du'a ba'dikum ba'da. waaye bu kenn jox loxoy neen it bu ko kenn jox loxoy neen. yaa ayyuha allazina amanu ida najaytum rasula fa qaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa dalika xayrun lakum wa athar. waaye bu leen nekk bañ ne day dallu ngeen naan naa toog di ko nekk. dem leen ba saa bu ko soobee bu ngeen jëmee gis ko. bu doon jamono di naan bu leen ko téléphoné. inna alladina yunaadunaka min waraai alxujuraati aktharuhum la yaqiluun. moo tax Seydina Hamza radiyallahu anhu ak duggam ci lislaam mi ngi jaare woon ci dogalub yàlla, waaye fa ko yàlla jaarale daa fekk ñuy néewal jullit yi doole lool, néewal doole jullit yi bokk di leen yàq lu mel ne am xayalit. mu ne waaw yéen ñi ngeen di waxal jël seen gànnaay yi ni jëmale leen ko yoruñuy gànnaay te ñu ne li ñuy wax a tax. mu ne xanaa li ñuy wax lu kenn xamut, li muy wax lu kenn xamut tax rek. bu dee loolu la bis ni ki tey man dugg naa ci moom. ay fan ñaari fan ñetti fan Seydina Omar dugg, wala Seydina Omar dugg Seydina Amsa dugg, ñoom ñaar daal ñoo jiitle. te Seydina Omar moom yàlla doon na yonent bi doon na leen sallallahu alayhi wa sallam mu boole ko ci lislaam. ñaar lañu woon, mu ne koo ci boolee baax na. ba mu ci boolee Seydina Omar ibn Xataab mu ne kii sax moo gën a baaxati far, ndax la muy sañ kàddu ko sañ. kon boog ñu xam ne it foofu laay jeexale, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku yërëm xeetam wi la, ku leen ñeewant. ku dem ci ay xaadis yi ba da nga ca fekk lawla an ashuqa ala ummati la amartuhum bi kada wa kada. su ma amutoon yooyu ma ci sama xeet dinaa leen digal ñuy def lii ak laa. kon boog bisam jub si na ci ñenn ñu bari, li ëpp bokk fa lañ koy dàkk. doonte am na ñu gën a yaatal ne bis bu set boo ko ko dàkkee jàpp ko. yàllaa ko may loola. yàlla nañ ci ak jàmm. te yi sëriñ bi wax ni yépp ku ko ca def danga ko am. sëñ bi lu mu teg loxoom lu mu teg loxoom la teg, lu mu tegoon bëtam la teg ca loxoom. yàlla na nu yàlla dimbali te musul ñu ba faw ci pexe seytaane ki ay galgalam. yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.